information bi dëgg nag mooy déclaration boobu nga xam ni kilifa googu defoon na ko tey jii la ko def waaye Sëñ Alaaji ci boppam samedi bi jàll ci guddi gannaaw bu mu julee timis wala gee ba noppi la takk der yi ñëw fekk ko foofu ci biir jumaa ji woo ko mu ñëw ne ko yow dañuy tere julli ba noppi ngay julli ak dajaloo bi Sëñ Alaaji xamal ko ni ñun kat sama waa kër doo nga ñëw julli buñ julliwu ci jàkka ji ca biir kër ga la ñuy jullee te nun ci biir jàkka ji la ñuy jullee ci la ko takk der bi ne waroo maa tontu loolu daane kon acca nañ dem Sëñ Alaaji ne ko ana fu ma jëm mu ne ko commissariat mu ne ko ana fan laay dugg mu ne ko ci oto bee Sëñ Alaaji ne ko ci kanam laay dugg wala ci ginnaaw takk der bi ne ko ci ginnaaw ngay dugg Sëñ Alaaji wax mu tàng wuti ci la nga xamante ni mooy oto bi waaye benn tali Sëñ Alaaji ba fa newoon ndax gone yi dañ leen a dàqoo ñu dugg ci biir daara ji benn tali Sëñ Alaaji boobu moo jàlli wax waaye takk der bi ni ko kii de li ma lay wax mooy bis bu ngeen ko yóbbu ba ngeen àggaar dëru yoonu murid yëpp danañ wax te murid yëpp danañ leen fekk fee te coow lu bari lay doon ci la takk der daal di waxtaan ci tekk teraanga takk der ba bàyyi ko waaye effectivement noonu la demee ñoom takk der di ñib laata ñu ab gaar ak dëru sëñ am solo woote na sëñ Moussa Sall woote na sëñ Moussa Xasida woote na kilifa yu bare jug dem fa nga xamante si ne mooy Sëñ Alaaji di ko seetu nga xam ne Sëñ Alaaji fan yi sax day fàttu ngir ñi koy dégg di ñëw bari guñ bari kon di wane ni tere gi ñuy tere julli moom jamono ji tere gu sax lañ ko tere ci réew mi te marché yi ñi ngi leen bàyyi ñuy tijji ñi ngi bari supermarché yi ak place yu bari ñuy tijji waaye julli moom day mel ni loolu mooy li nga xam moom la ñuy tere ci biir réew mi mu mel ni ñii ay noonu islam yu mag a mag lañ jërë ngeen jëf. waaw bisimilah salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey la vendredi 3 avril 2020 ma am tuuti ma am benn information bu ma jot léegi mu jógee fële ci Touba Belel mu nekk lu ma metti lool sax Touba Belel mi nekk digganteem ak Touba mi ngi doole ci ñaar fukki kilomètre muy dëkk si Abdoulaye Lahad bu si Abdoulaye Lahad sancoon ci 1971 ñu wax ne tey ci biñ jullee Touba ba pare police yi dañ faa ñëw ay leen nodd nga xam ne nodduñu takkusaan nodduñu timis nodduñu gee te fi mu doon nii may wax yow julli nañ gee fi doon nii 21h37 moo jot ci heure bi may wax yow nodduñu tisbaar nodduñu takkusaan timis gee nodduñu ci dara te loolu nag yaakaar naa kilifa yi dañ kaa yëgut waaye buñ jigee war nañ cee wax ma ñaan sama message bi ngeen jàllale ko baaba koo jot ku ci mën a jot nga jàdd ci noddu moom ëpp naa tere ci am réew noddu moom lu ëpp tere la may ñaan ñu jàllale ko bu baax a baax ba kilifa yi war a jot ci nga xam ne tey jii ma waxee 3 avril 2020 Touba Belel jàkka jafa nekk jumaa jafa nekk noddu ñu takkusaan noddu ñu timis noddu ñu gee te jumaa yooyu si Abdoulaye Lahad moo ko fa taxawaloon si Abdou Khadre jiite fa ñetti fan ñu fay ay nodd loolu nag lu mat a bàyyi xel la